en tout cas day lene day xamna maka ben deklo video bi waxi babakar far li rfm du samaay kaddu nak ay kaddom la li ram ci ñak bi la jëm te bu yexé dana mat ñep li xew ngor fan yi ku ko yemele ci ciowal suuf rek jum nga rew mi ci bopam moni xus ak poudre balu fetal te almet ji maki yor di kos ak kosontu war nañ ci dimbali lima mëna wax day lenn la mool suñu dëkk bi dëkk batin la ta wallahi kep ko ñu toroxal jël ñu yef ba paré bëgg ñoo jaay doole toroxal ñu bu ñu riposté ñu ne dañ def xawma lan appel allah xawma lan nan dañoo yaaxa xawma détourné xawma nan lañ ka expliquer nonu ben jappé kenn door ñu ben noy jaay ñu doole ba paré bi ñu rayé bëgg rayé fausseur sera ala loi légi dal di ngeen di def la xamantene lina wenga ba paré ngeen tecc ni ma leena wax ni jappalen ko bu baax gis ngeen mbiram suuf bi ngor ben fi delu wul ginnam na nopi sax jarul may guddal wax ji ay li ci kanam rawul gëll